asalaamaaleykum tey lu jëm ci mbokk lañuy waxtaane ñu xool naka lañuy waajee ngir am ngóobeef fu baax ak sama mbay. paquet mbokk dafa am ñaari xeetu engrais DAP ak urée maanaam araw jiwu bi leen sama mbay tànnal jiwu bu mucc ayib te it dañu ko nàndal. jiwu sama mbay dafa mel ni xaru laadum dugalante ak génnalante bu mag la wante dalay indil kom bu baax boo ko toppatoowee bu baax day am solo lool ñu def engrais ci defin bu baax ci suñu tool saa su ne dañuy def suñu paquet sama mbay ci tool bi gën nañu wóor ni tool bi ñu tànn defuñu fa woon dugub ba mbokk ba basi ci at bi weesu nañu def neefere ba mu doy ngir am ngóobeef fu baax paquet bi ngeen jënd dugalante ak génnalante bu rëy la nañu fexe ba duñu ñàkk suñu ko defee ci tool bu néew doole ci jiw nañu jëfandikoo disque juróom-ñetti meetar te bàyyi juróom fukki centimètre ci diggante tracé yi. jiwu sama mbay dañu ko nàndal te it dafa baax lool dina indi sax bu gën su tawee ñaari taw yu baax su nawet bi dooree ñu soog a jiw suñu paquet sama mbay. fukki fan yu topp ci jiw mi su suuf si tooyee nañu bàyyi suñu tool ba mu set daldi def suñu DAP ci tool bi. ñax yu bon yi dañuy sàcc suñu engrais suñu bayul suñu tool ba mu set engrais bi ñuy njëkk a def mooy DAP maanaam bindiroog fonde dañuy comp lu tolloog ñetti baaraam def ko ci taatu toobo bu nekk. bu ñu fàttee bàyyi diggante bu tolloog benn loxo ci toobu mbokk mi ak fi engrais bi tegu. kon nag ñu comp lu tolloog loxo ñetti baaraam ci taatu toobo bu nekk te bàyyi lu tolloog ci benn loxo ci diggante toobo mbokk mi ak fi engrais bi tegu bu suuf si tooyee bu ñu fàttee suul engrais bi bu ñu deful engrais bi day ñàkk dooleem te it dinañu daj coono bu amul fenn. juróom benneelu fan bi topp ci saawum engrais bi ndiroog fonde bu fekkee suuf si tooy na ñu def suñu urée maanaam engrais bi ndiroog suukar. dañuy defaat benn comp bu tolloog ñeenti baaraam ci taatu toobo bu nekk te bàyyi lu tolloog ci benn loxo ci diggante toobo mbokk mi ak fi engrais bi tegu ñu bàyyi xel ni urée warul laal ak gàncax bi balaa mu koy lakk saa su ne dañuy def engrais ci suuf bu tooy te suul ko bu ñu saawee ba pare at yi ñu weesu dañuy am ay yàqu-yàqu ci suñu mbokk yi ak sax bi ñuy wax chenille légionnaire sax boobu day lekk suñu gàncax te it day yàq suñu mbay ak suñu ngóobeef ngir aaru ci yàq-yàqu yooyu nañu faral di seet suñu tool saa su ne di xool mbaa duñu gis màndargay yàqu-yàqu yi bu sax boobu mën a def ci ñaar fukki mbokk yu nekk nañu seet ci juróomi mbokk bés bu nekk nañu seet ñaar fukki palang mbokk ci suñu tool nañu doxee ak ay jàdd-jàdd ci biir tool bi saa yu jiw bi joxe mbayu mbokk bu mucc ayib mooy ji ci tool bi gën fukkeelu fan bi topp ci jiw mi nañu def suñu DAP engrais bi ndiroog fonde ci lu tolloog benn comp bu ñetti baaraam ci taatu toobo bu nekk juróom benneelu fan bi topp ci saawum DAP bi nañu def suñu urée maanaam engrais bi ndiroog suukar te maytu mu laal gàncax bi saa su ne nañu bay suñu tool ba mu set te it nañuy saytu saa su ne ba sax bi yàq amul ci tool bi. man maa ngi tudd Malick Ndour maa ngi dëkk Sélik ci commune de Kër Baka arrondissement bu Koumbal nekk c'est pour ma première fois ma dugg ci sama mbéy seen intrant baax na seen jiw baax na te boo ko béyee da nga am rendement looloo ma ci dugal. moo tax ma dugg ci ren. waaw pratiquement li ma doon xaar am naa ko parce que pratiquement boo gisee tool bi nii gis nga tool bi pratiquement vraiment macha allah c'est bon sant naa yàlla daal bu baax a baax waaw kii bu nekk taat bu nekk am na taat yu bëri yoo xam ne par deux lañu lañu boot alors que bële benn la boot. seen liggéey li ma gën a neex ci seen liggéey bi mooy jiw bi ak engrais bi day ñëw à temps.